Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN na sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey mbooloo mi alhaaji taqataa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nee na mu ngi nuyu mbokki julli di ci ndigalul xalifa Cheikh Mahamadul Bachir di nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu waa association bi ñi nga xam ne seen pas-pas ak seen yitte ñoo taxawal bis bi di leen ndokkel di masawu mbokki julli di jógee ko bu sori di leen ñaan itam ñoo am pas yaa bañ a yàkkamti ndax yëf yi kat neexuta sorxa ndax ñi fi dajee ñépp kenn tax muy Mawlana Seydi Alaaji Ibn Ali buñ tënkoon kàddu yi ci kaw kenn rek kenn ku nekk dañ ca gis sa bopp waaye comme dañ koo bokk nu mooy gën a rafetee rek moo gën te alquran it loolu la ñu digal wasulhu xayrun mu ne xéwénoo daal moo gën ñi fi teew nekk sunuy mag soxna Fandaw jiitu ci bintu Muhammadul Mansour di nuyu magam soxna Ndey Ndaw xam ne mu ngi ci dëkk bi ak njabootu Seydi Alaaji Omar Ndaw gi yëpp ku mel ni soxna Joori Yëtu soxna Sawdatu bintu Makkiyu ñoom ñi nga xam ne ci dëkk bi la yàlla def ñu ngi fi dina sey nuyu soxna Aysatu Ndaw bintu Bachir soxna Nafisatu bintu Bachir ak soxna Xadijatu ak soxna Safiyatu di leen nuyu di leen siyaar di bëgg ci seen teewaay waaye di nuyu njaboot gi fi nekk di góor nga xam ne Sëriñ Haadi mii moo ciy mag yoon wi dafa am lu mu baaxoo. te yoon wi kat dafa am lu mu baaxoo. mooy xamuñ ku am cër. ku fi mag rek la yàlla jox cër. te moom mii de bëgg na ku ko jox cër. kon fas na xéene moom kat di joxe cër. moo tax sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. di la nuyu di la siyaara. di teg na yoom njaboot bi ak siyaaram njaboot gi yëpp ci sa loxo ñu lii de moom lañ ko darajaal waaye boo teewee rek nekkatu darajaam fasuñu yéene wuute Mawlana Seydi Alaaji Omar Ibn Ali wa ahtina rabbi tawfiqan li wildatina min rusdi asmaaka kon woyaf gi nga xam ak bëgg sa maam gi nangoo fekki say rak yëgal ne ñu ngi lay jéggalu ci bokk ak yow toog ci kaw suñ kàddu kat jiitu sa kàddu waaye di delloo nit ñi ñu xam ne moom de nii lay doxalee
ku ko faree koow dana la hormaal ku ko faree suuf mu xool la bëtam yërmande mu ne loolu mooy li nekk ci xolam bi mu ne dawaayir yi fi nekk limu na waa daayira ahlu sikri ñu ngi nii di poos koto Abdou Saara nga nale bokk ci njiit yi ànd ci ak Mansour Sarr Alioune Thiam Babou Diba ak xale yi ànd ak ñëpp Poos TV mu nga nale kon ñoom ñu ngi leen di nuyu daayira ahlu xayri bu Kolongoodu ñoom itam ñu ngi fi ñu ngi leen di nuyu daayira ahlu shahada bu Ndofane soxna Fass Samb mu nga ne nekk Baye Faalu Alhaji Mouhamadou Mountakha Taha waaye nag moom de day julli day woor mu ne daayira Dingiraay daayira Sanci Yaal daayira Kër Suley Caam daayira Kër Suley Njaay Jàmmagan Mbay Fay Mori Mbaj ak ay rakam mu ngeen nayu xante ak ñoom ci suuf taalibe Sëriñ Bamba la waaye moom de bëgg na njaboot ak Seydi Alaaji Omar Ndaw gi yëpp waa boobu Birane Sall mu ngi nuyuwante ak moom góor gële Baye Sader mi mu nga jógee ko ba Budu ca Casamance doomam yi nekk ci dëkk bi Sader Touré mi nga xam ne xaadim la ci hadratu Omariya ak ay rakam Babacar ñoom ci association bi lañ bokk tabarakallah di nuyu oustaz Abdoulaye Dramé oustaz ñu ngi lay nuyu xam nañ ñëw lañ waroon a njëkkee mu ne shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wa ulul ilmi wal malaikati wa ulul ilmi yàlla ba mu yëgee ne moom rekk da yàlla malaayka mi yëg ko ñi xam ñoo ko yëg kon ñu ngi lay teg sa wàccuwaay di la ndokkeel di la siyaara yàgg sa njaboot ak waa daara ji yëpp Abdoulaye Cissé Kër Jéeri Abdoulaye Cissé Kër Jéeri di doom ci maam Jéeri Cissé jeex takk ci Seydi Alaaji Omar Ndaw jeex ci njaboot gi mu ne xam na ne bu naree topp benn par benn danañ guddee waaye ngeen baal ko rek Imam Souley Dieng Imam Souley Dieng Cheikh Omar Malaaji Mbay Basin ak Souleymane LPD Male Mohamed Cissé mi ak Mohamed Cissé mi Aliou Manka mi Cheikh Omar Talla Male Mohamed Dramé mi ak Basirou Ndiaye xale yi dañoo bëgg Seydi Alaaji Omar Ndaw ak Basirou Ndiaye bu Baye Alaaji Malick Ndiaye muy sun doonu mbaaw jët ak Basirou Seck mu ngoog yéen ñu ngi leen nuyu bu baax di kontaan nag ci seen teewaay ak Alaaji Ndiaye mi nga xam ne mooy sëfoor bi ñu ngi leen di nuyu ci seen teewaay di nuyu njaboot Alaaji Ousmane Mente Fall di nuyu njaboot ak Alaaji Ousmane Mente Fall mu ne turam dara ma nga nale
ak magam Mohamed di nuyu sëñ Dramé mu ne jógee mu ne kër Njaga di nuyu Alhaji Abdourahmane Touré moom mi nga xam ne moo nekk président fédération Ribbu ak Sabax ak lépp lu mu jaboote di nuyu Basir Touré ak rakam mu ne Ibrahima ñëpp mu nuyu leen mu ne mbokk yi xolam daal gis na ñëpp waaye làmmañ yi moo ko attanut mu ngi jéggalu ñëpp ci loolu di nuyu monsieur le maire Moustapha Thiam toogee wut fi mbuba monsieur le maire ndax loolu ko dab la dafa bokk ci kër gi am ci Pastef lool am ci bëgg lool yàlla boole ko njaboot gi ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal ci fal gu bees gi liggéeyam daa gën a baax ci li tax ñu dégg ko mu ne moom ba mu ñëwee këram daf ne ku gën ci askan wi na ko fi yàlla teg moom la fi yàlla teg de mu ne moom loolu la ñaan ndax moom ñi mu wut a féetee ragalut ko it nag waaye rus na ko kon mu ñaan li gën bu ñu ko yàlla defalee ñu sant ci yàlla di nuyu monsieur Omar Fall ni ko oustaz waxee rek ci kër gi la bokk waxtu wu nekk rek nga gis ko ci jumaa ji wala ci biir hadara bi sun baay Modou Ndaw mu nga ne di doom ci maam Babou Sën mu ne xam na ne daf ko yor a gis sax waaye fuñ dajee mu ne fa rek moom daa njëkk a tudd mu nga nee toog ñi ci des di suñuy mbokki taalibe di nuyu Alaaji Omar Diop ak rakam di nuyu Oustaz Seck biñ ko waxee ne bay Alaaji Birane Diop lañ tuddee bis bi mu ne loolu de jaadu na ku xam bay Alaaji Birane Diop ci dëggu gi ak yar bi ak teggiin bi ak bëgg sëriñam ba xemalewul koog dara li taxoon ndaw yi tey bay Alaaji Birane amoon na ko mooy xàmmee hu ne kii doomi sëriñam la bi ñuy gën a nekk ndaw nga xam ne yiree tubaab la ñuy sol dañooy dajee këram waxtu timis mu wàcc ñëw nañu jiite leen te booba ñoom ñëpp yiree tubaab la ñuy sol ka ca magoon ca ñoom mu ne ko jiiteel mu jiite ñu julli loolu yombut de ndax am na ñoo xam ne jàppuñ ne nag seen doomi sëriñ seen sëriñ la am na ñu xejjale doom ak sët waaye sëñ Muntaxa war mu ne ku ko xajjaleeg baayam dugg nga di loo xamut Moustapha Makiyu mii soo xamee Mouhamadul Makiyu soo ko xoolee rek gis Mouhamadul Makiyu mën nga koy génne ci baayam déedéet sëñ Muntaxa mu ne bu leen xeeb doom ci baayam
Mbay Basil mu ne bal xeeb liiru jaan dangal jaan ca biir. kon ñi fi teew. kon ñi fi teew. fii. daayira soo daayira ala. mu ne daayira soo daayira ala. xam ne Baye Alaaji Birane moo ko jiite woon. bi mag ñi demee ba yokkat. bi mag ñi demee ba yokkat. yokkat sax defuñ ko ndax yokkat biram xol la. xam na ne yokkat sax defuñ ko ndax yokkat biram xol la. waaye ci kàttanal yëngatu. lañ mënoon mënatuñ ko. doomam ji ñuy wax Muntaxa Jóob. yàlla dogal ñu tolloo jamono. yàlla dogal ñu tolloo jamono. 99. mu ne ko dama may daayira. mu ne ko jàppal bis. mu jàpp bis. ñu sos daayira ba. sos ko ci bër kër Baye Alaaji Birane. boobu Oustaz Alaaji Esa Ndaw mii mu ngi amee daayira groupe sopp yàlla. amoon nañu rajo. boobu rajo bi jamono boobu 1500 ngay fay. ñu takkal la nga animé. mu ne keroog Oustaz bi muy ñëw. tuwoyi buli soo burus la sol. ak benn tiset. branché ne maa ngi dem. mu ne ko yowaa ki ñu koy jàng nga fekkee ko di am fooy dem. 99. kerek 33 personnes. mu ne kerek 33 personnes ñoo adhéré wu nekk ay ndaw jël relève bi ci daayira Sohada yi. ba gàmmoo gi fi Seydi Habib ak Seydi Basir daan def ñu defaat ko fii. Seydi Basir fanaan na fa ak ñun ak Seydi Habib. Alaaji Omar Dramé, Alaaji Modou Ndaw, Alaaji Mokhtar Ndaw, Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw Muntaxa, Seydi Taaka, Alaaji Lamine Ndaw ñëpp fanaan nañ fii. jàpp nañ gàmmoo samedi mu ngelaw samedi ñu gàmmoo ko dimanche fii. waaw waaw. waxte daayira Sohada yi mooy jeexal bi waatoon yëf yi. muy ànd ak ñii. ñii léeg-léeg mu ne leen dara laa ci yéen. ndax mos ta jënd carte baloot. ne jël naa pikk jëlal téléphone. ñii dafa daan julli tusubaar. njaay mi mu la ko toogal mu toog. mu ne ko waxal nangam. ñu ne wax nangam. ba alhamdulilah tey. mu ne yaakaar ji xamoon ci ñoom. yàlla wane na ko. Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi lay gërëm. ci sa xoyof. bañ xande yàgg na ca loola. mosuñ lay xarab. waxtu wu nekk rek nga joxe xorma. su fekkoon ne. dafa nekkoon kartakat. ñii ñëpp kon kartakat la ñooy doon. ndax moom dafa bëri bàyyi rek. waaw waaw. mu ne lum def rek defin lay do. mu ne lum def defin lay do. waaye yàlla di bëre ko rek. ñii dégg nañ. fa ñuy tànqal nit ñi de. dégg nañ ko de. dégg nañ ko de. te ña ko doon wax. gënuñ leen cee xeey. loolu fii la xewee woon de. ñaari at. ci Nioro. koo xam ne Seydi El Hadji Omar Ndaw ngaa xëyoo. fuñ fi xamul ñaari daayira. wala lu ko newut fi. ci coocoo. ci céeréel gi. ci Medina. ba ci foofu sax dem nañ fa def daayira. def nañ fa daayira. daan nañ fi ñëw daayira. bu ñëwee ñibbi dañooy téye suñ dàll yi. ndéeg yàlla looy ndox. ndax ñi bu ñëwee fanaan
foog ñu ñibbi xëy dem tool loolu def nañ ko lu yàgg. ah ba 2003. 2003. daayira boobu tasaaroo tuuti. daayira ahlu xayri judduwaat ci Medina ñu jëlaat boobu da ko yëngal boobu sori moom itam lu xaw a taxaw ahlu sikri juddu 2006 li gaa yi liggéeyoon yëpp ñoom ñoo ko fayu yëf yi tasaaroo Ndofane mën a toog feneen ak feneen mënatuñoo toog fokk daal ñu mos li gaa yi mos rek noonu la ñu fi demee fàttali ko nag baax na mu ne su doon jënd carte mariage dana xam ñu ngi ko bokkat xamul lenn lu mooy ne da ca wéet yàlla du def loolu mu ne sant na yàlla bu baax mu ne moom bu baaxul fu jiwut xam na ñoo xam ne mu ne barki dem wax na kenn ku ne mu ne ko ñaanal Muntaxa Taaxa mu gudd fan xam na ci ñum baax ndax moom su dematul xam na ñoo xam ne dootuñ dem ndax xamuñ yoon wi déedéet su demut ñoom duñ dem ndax xamuñ yoon wi mu ne lu bari ku ko ñeme mbaa nga xalaat am na koo xool moo tax nga ñeme ko mu ne yàlla dimbale na ko de mu ne sant na yàlla bu baax mu ne rakkam yi yëpp nag gërëm na leen amul kenn kum dem ci yow nee na tey tàkkusaan bi moom ñoom daal ñoo bokk Seydi El Hadji Omar Ndaw yëg nañ seen bopp ñëw nañ teew ñu ngi leen di gërëm ne Muntaxa ko moom mbiram Seydi El Hadji Omar Ndaw moom mën na koy moom mën na koy moom kon Seydi El Hadji Omar Ndaw néew le de Seydi El Hadji Omar Ndaw li xam génn na li sant ndaw te kenn nag mënul koy téye yàllaa ko fal ak Moustapha sallallahu alayhi wasallam ku ca bëgg ca nga bokk dakku daa mu ne fii mu toog yàlla fi yàgg a toog ànd feeg yéen waaye lii du wëy te moom mbiram mi kat dafay wëy mu ne yàlla la wóolante yàlla la bàttale yàlla la dégg kanam rek moo tax mu ngi leen di gërëm mu ne li ci ne yëpp mu ne su ko wax waaye ñu xamee ko noonu su toogee fii xelam dana ñëwaat mu sant yàlla te fii su bàyyi bi teewoon fi mu teewaat fi tey ca lañ fi teewee woon alhamdulillahi rabbil alamin te booba ñun ñii ñëpp nag ay ndaw lañ kon mu ngi bëgg a guddal mu ne mbokk yi ñu bañ a yàkkamti de bu borom bis bi bëggee ba pare ku fi jógee da nga bëgg maam Babou moom itam. mu ne maam Babou Gaye moom itam ñu ngi koy gërëm ci turu njabootu Daaru Salaam xam na ne sax moom du ko bëgg ndax moom Baye defal yàlla la waaye mënta ñàkk nag di gërëm suñu yaay yële ñi nga xam ne ñoo meññi waa association bi góor ak jigéen ñu ngi leen di gërëm Alaaji Esa yëf yi mënta gaaw de ñu baal ñu rek te bañ a yàkkam ñi fi ne te ñu sàkk ci ñoom ñu sànni kàddu ndax ñëppan fi waaye yéen lañu wax ne sànni leen kàddu loolu coobare yàlla la de coobare yàlla lu ci jàmm man nangu
kon Serigne Hadi. kon Serigne Hadi. kaddu gaa ngi noonu. kaddu gaa ngi noonu. man yow laa koy jox. mu ne moom yow la koy jox. soo paree. soo paree. ñu mbooloo mi wax ñu jox leen. ñi mbooloo mi wax ñu jox leen. Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye. ñu jox ko. su paree. Serigne Abdourahmane Touré. ñu jox ko. ku ci tegee. Alaaji Omar Diop. Alaaji Omar Diop ñu jox ko. mu ne moom préféré na. Baye Ibrahima ni ñu ko tuddee. ñu jox njabootam ba pare. waaw waaw mu ne moom mu njëkkee ba pare. mu ne moom mu njëkkee ba pare. wala. mu ne bu paree nag. kàddu gi dellusiwaat. dana guddi de. du guddi. waaye guddee ngir Seydi El Hadji Omar Ndaw. du jur bi dem di de. déedéet texe rek. texe rek lay jur. ndax bu loolu lii ñu ngi ci grand place yi. da wax lu ñor. da wax lu ñor. wala ñuy connecté wu. da xool luy war a xool. da xool luy war a xool. waaw waaw. mu ne kenn ci ñun du tëdd tamit yu jotul mbaa mu romb ko. te waxtaan gannaaw gee l'islam daf koo sib. kon falaa ku dañu ngombalante. ngombalante mooy ko kon kay nañ ko yaara Seydi El Hadji Omar Ndaw. suñ ko waxtaanee. suñ ko waxtaanee. yàlla bind fi niir. niiroom ngi taw. ca suuf soo xam ne. fa nekk gëmuñ yàlla gëmuñ Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. ku naan te ndooma. gëm yàlla gëm Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. la an yahdi Allahu bika rajulun waay xayrun min humri mi'am. Seydina Aliyu moo gën adduna ak li ci biiram. waaw. rakatul fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha. ku jubul nag mën ngaa julli fajar. déedéet. kon bu kenn yàkkamti. borom sàq bi weexaye. borom ko fu daamo bi. ki nga xam ne dafa waroon Macky Sall. salaire di ko fay. ndax yeewoon na ko. combattant la de. réew mi fa amee jàmm. grâce Seydi El Hadji Omar Ndaw. ndax daal loolu rek koy jëloon. ab bi daal mosul man moom dara. ndax bim naree moom dafa wax ak yàlla. ne ko wardut mulukan wa seytaanan wa maxsiyatan han jan bi abdika ya jabbaatu ya Allah. waaw waaw. ana loolu. fan nga koy dalee. ku moomu sa bopp. looy sañ. takunda. looy sañ da ñu jot suñ bopp. juma boo ko julli woon. Sénégal na ngeen abonné. bitim réew na ngeen abonné. KBN Sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey